subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wa barakatuhu. nee na mi ngi nuyu mboolem ku fi teew ci góor ak ci jigéen mag ak ndaw. nee na bàyyi wunu kenn. nee na bokk yeeg dëkkandoo yeeg xarit yeeg ñépp. nee na mi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nee na moom mi ngi wax maza aqulu la waaja waxoon. nee na man lan laa war a wax sax. nee na bu sëriñ Mohamed waxul woon sax. nee na dina am fu mu foraatu tuuti sax. nee na sëriñ Mohamed gàmmu na gàmmu gi ba pare. nee na waaye li mu bëgg nag. nee na mooy ñu ànd te yàlla rekk tax. nee na nanu bëggante nanu soppante te yàlla rekk tax. nee te am nañu nag li nga xam ni yomb la am. kunta yomb la am de. nee du benn daara ay junni daara la. nee na wax nañ ci ba pare kilifa yi wax nañ ci ba pare waaye nag tariqa bi nee na xamuñu sax tariqa bi ñu yor. nee ndax duñu koy waxtaane ndax du lu ñuy foraatu waaye lu la ci réer rek seet ko ci téere yi. waxul mbind yu weex yi. nee na jëlal yu xonq yam ak ña bind yi fi maam yi bàyyi ngeen yër ko. nee na boo xoolee téere Cheikh Sidi Muxtaar yi daara du la réer. nee na mu ngi waxtaan ak gan gi ñu am dinaar bi. nee na borom xam-xam bu mag la mu wax lu bari ci Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. nee na mu ni ko Mauritanie daara bu fa takk. nee na daaray Cheikh Sidi Muxtaar la hankay. nee bu fekkee Cheikh Sidi Muxtaar jàngalu la yow ka la jàngal ka ko jàngal Cheikh a ko jàngal. nee na dafa mel ni laaj na ko loolu mu firndeel ko te muy dëgg. mu ni Cheikh Sidi Muxtaarul Kunti daaraam ëpp na fukki junni bani aadam yu fa jàngee te kenn ku ci ne doo ndongo lu ñëw rek da ngaa jàng ba pare ñëw door a dal jàng. nee na te kenn ku nekk ak matière bi ngay jàng. du ñëw da ngaa ñëw di def liif ba de déedéet da ngay jàngi xam-xam ba agrégé ko ba jeexal téere yi. nee na daal di ñëw door a ñëw ci Cheikh Sidi Muxtaar dal beneen façon jàngin. kon kuy cheikh nee na ak nag noo mën a toll ak qualité boo ñëwee. nee na kon am ngeen lu kenn amul. nee ñoom seeni mbir kunta àndul ak coow. nee Cheikh Sidi Lamine mës nañu ko laaj. nee na benn naar bu nekkoon fii ci ranch Filfili ni ko dama gis ni Sénégal coow li bari na. mu ni waaye ma gis ni yéen waa Njaasaan kenn du leen dégg ci bruit. mu ni ko jëlal ñaari barigo. nee na bii nga duy koog lem ba mu fees. nee na bii nga bàyyi ko mu vide. nee nga bërëng leen ci goudron nga déglu. mu ni kunta noonu la mel dañ koo duy ak lem ba mu fees. mu ni kon am ngeen lu kenn amul. ñoom nee na nañu dellu xam seen bopp ñoom kunta nañu góorgóorlu ba ñoom kunta ñu xam ñooy ñan. boo demee tey Maroc ñaata zawiya kunta lañ wax ni ma nga fa du jeex. Seydi Hamza nee na ëpp na fanweer. nee na juróom-ñetti fukki zawiya juróom-ñetti zawiya yu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti ahankay ñoo nekk Maroc.
ñaata nekk beneen dëkk su dee Algérie seen dëkk la Algérie ak feneen ak feneen mu ni bu ñu nekkee nag bu ñu waxee Qadriya ñu ni Njaasaan tariqa Qadriya romb na Njaasaan tariqa Qadriya ci Njaasaan gi nee na mooy primaire premier ne mooy premier Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu Cheikh Bounama be moom la ñaanal te ñaan googu moom la dal kunte yëpp daje nañu fi maanaam ñi nga xamante ni ñooy famille yu kunta xabaayilu kunta ñoom ñëpp daje nañ fi ci jamonoy maam Alaaji Maam bu ñëw jaayanteeg moom ni ko yaay sunu xalifa nee na fukki qabila ak ñaar fanweer ci famille fanweer ak ñaar ñu ñëw fii ci Alaaji Maam mu defal leen teraanga ju ne ñu ñëw fekk ko fii ci kër gi moom ci seen biir la yaroo ñoom ñëpp xam nañ ko 2014 la woon mu ni am na ñoo xamante ni xam nañ ko ñoo xale ndandoo ñu ni kunta yéen a fi ne ñun sunu maam Cheikh Sidi Muxtaar Kunti ñaanal nañu de waaye ñaan gi seen maam Cheikh Bounama la ko jox kon nag am ngeen lu kenn amul waaye dañoo góorgóorluwul lu tax góorgóorlu wuñu toog rek ni yàcc ne loolu sottalul mbir mi nee na nanu fexe dugg ci daara yi fexe jàngale waxtaan ci réew mi waaye toog ci grand place du sottal mbir sottalul mbir état bi nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax yal na leen yàlla taxaw wax na ko keroog ci jouru gàmmu bi ni dama bëgg président mu ubbil ñu ay bunt ci réew mi ci usines yi fi ne nee na usines yi ci ëpp doole yëpp ci région de Thiès gi lañ ne région de Thiès gi lu ci bari ci suufu Njaasaan la bokk waaye daanaka doomu Njaasaan sax nekku ci kon nag bind nañ wax nañ gisaguñu bunt dañu bëgg nag réew mi jàppale yeneeni yoon yu nit mën a jaar pour liggéey nee du guddal waxtaan wi tey nee na waaye nag suñu mbokk bambara yi nee na ay junni doomu aadama ñoo ñëw ci ñoom bàyyi ko fu sori ñëw ñi tawat nag ni bu ñu ñëwee ñoom dégguñu wolof te ñoom li ñu dégg nee na mooy bambara waaye du nee na bu ñuy waxtaan ñoom duñ ci gis seen bopp duñu dégg li ñuy wax mu ni dafa am baat yu muy wax mu ni dina am baat yoo xam te ne dina ko wax ci wolof nee na Cheikh Sidi Yaxya jottali leen ko ci bambara nee ñu gën a dégg li nga xamante ni moom lay wax subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah